jàmm li ñuy ñaan fii ci Sénégal. ngeen jëf mbokk yi téléspectateurs yi ñuy teewlu saa su nekk ci suñu jotaay yu mel nii ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal ci saxoo ngeen saxoo di ànd ak ñun saa su nekk jëmm ji ñu toogal moom jërëtut présenté ci réew mi ñëpp xam nañ ko ràññee nañ ko muy Serigne Cheikh Awa Balla Ndiaye ñëpp min ko bu baax a baax fii ci Touba ak fële ci Ndakaaru mu fay faral di ñëw lu baree bari ak fépp gox boo xam ne si mi ngi nekk ci réew mi Serigne Cheikh Awa Balla Ndiaye ñu gën koo xam ci mu yor cabinet bu mag ñuy tudd ko Taysiroul Assir sëñ Cheikh Awa Balla ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm ñu bàyyi la nga nuyu ak suñu mbokk internet yi ñu doog a Cheikh ak yow jotaay. auzu billahi bismillah inna waliya wa ma tawfiq ala allahi bi aziz mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ñu ngi leen nuyu siyaar di am ci yéen kontante mbégte mu yaatu ñaan suñu borom subhanahu wa taala suñu kàddu fekk leen si jàmm waaye ginnaaw noonu la ñuy siyaaree Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal jàmm ju sax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala suñu kàddu fekk leen si jàmm di siyaar àdduna sépp nag di leen ñaanal jàmm. macha allah sëriñ Cheikh Awa Balla Ndiaye buñ ko waxee xel yëpp day dem ci ni ma ko waxee ci ndorteel li cabinet boobu di Taysiroul Assir di cabinet bu mag ñëpp ràññee ko ci réew mi miin ko ci réew mi mu doon cabinet boo xam ne ay garab yu efficace ma nga ca surtout garab yu jëm ci mbirum néegum sëy tey nag point bi ni waxtaanee du génn néegu sëy jafe-jafe yi ci nekk moo xam ku bëgg jëkkër la wala ku bëgg soxna ba ci ki nga xam ne si dafa am soxna mais nag dafa xaw a tëlee ci mbirum kattan ci loolu sax ci la ñu njëkkee parce que mu doon feebar boo xam ne si bari na ci jamono ji trop sonal na nit ñi muy lu jëm ci mbirum ngóora booy déglu rajo yeeg télé yi léegi da nga naan kenn ku ci nekk xanaa da koy faj mais nag bu baax bi dëgg jafe na mu mel ne sa cabinet boobu di Taysiroul Assir xàmmee nañ fa ràññee nañ fa ay garab yu baax yoo xam ne si sëñ Cheikh Awa Balla Ndiaye moo koy joxe ndax mën nga ñëw dikkal ci garab yi. waaw kay sëñ Cheikh naa ñu ngi lay nuyu bu baax di leen siyaar àdduna sépp beneen yoon wax dëgg fa yàlla garab yooyu nga xam ne mooy garabu cant gi ñun àdduna sépp xam ko biir réew mi ak bitim réew mu taamu ko lool ngir ci liggéey bi ñu koy liggéeyee ci xam-xam bi man it su ma neexee dem naan damay liggéey ay garab ba noppi nag ku mu neex ci àdduna xool seen saytuwul foo neex yóbbul laboratoire ak yëpp yóbbul waaye kenn du ko jëfandikoo te am 30 minutes te gisoo résultat te it ci xam-xam lañ koy teg ku mu neex gëstul maanaam ki am soxna ki amul soxna en tout cas daal li wér te wóoru may garab gi moom suñu borom dogal na doo ko jëfandikoo te amoo 30 minutes te gisoo résultat. bi ko fi njëkkee lancé doonoon na mbir mu yëngal réew mi kenn ku ci nekk garab gi mu mel ne léegi dafa mel ne lañ daan wax xaw ma da nga tëj gi mi ñu xaw ma bi ñu demee ba ci biir daal nit ñi ràññee nan xam li nga doon leeral ci garab googu ñi ko jot a jëflante ak ñi nga xam ne si essayé nañ ko mais nag am na nit ñun ko expliqué xam ne garab gi daal léegi garabu sëñ Cheikh Awa Balla Ndiaye li mu ci waxoon lépp lu ko raw ngi ci biir garab googu. waaw yàlla seet na ne suñu borom dogal na moom duñ ci liggéey lu doy ndax kumaan yi moo ëpp ndax li ko waral mooy ci xam-xam bi ñu koy liggéey te it maanaam ci qualité garab bi ñu koy liggéey te lépp génnut suñu garab bi réew mi ndax boo xoolee ñun nasaraan bi dafa ñoo xaw a nax ci genn fànn ndax boo xoolee lépp luy jëriñ mu ngi ci alxuraan maa fax naa ki rab fi sa yem waaye lépp luy faj lu mu mën a doon mu ngi ci garab ndax suñu borom doonoo bind ay mindaafoon yoo xam ne dañ ciy faju mu nekk ak ñun nga xam ne ilaa kulli xaal yi du faat garab yooyu nag daf sa am leen lu nekk ak la muy faj tànk dafa am lu koy faj sama sëriñ sama waajur Cheikh Alassane Ndiaye gur yàlla maa ngi koy ñaan mu yàgg fi te wér daf may wax naan nit bu amee ci yéen yaakaar di faju bopp bi metti ngeen fajal ko biir buy metti fajul leen ko leen ko yokk jàngoro waaw ndax garab gi faj bopp bi metti ci misaal mën da faj leneen waaye garab gi faj ngóora maanaam képp koo xam ne suñu borom dogal na jël nga ko soo bëggee di nga ko yëg soo bëggul di nga ko yëg te it wax dëgg yàlla dañ koy liggéey génnul suñu garab yi nga xam ne moo nekk biir réew mi te it liggéey ko ci qualité boo xam ne ci xam-xam rek la ci la tegu ku mu neex it gëstul ku mu neex xoolal yaakaar naa li may wax am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi doon ay kilifa xam nañ si dara maanaam garab gi sunguf la mais sunguf bi maanaam gàncax la du doon su maanaam xam nga dafa am comme yeneen façon garab yi protéine bi dafay bëri muy garabu tubaab bi am na si yoo xam ne
maanaam jëlin bi du baax waaye même ci maanaam suñu garab yii nii am na si façon garab yoo xam ne donc nga daal di xam na li muy wax ndax dongab Sëñ Saliou moom yaakaar naa li ñuy wax ne fu la ko teg maanaam ci façon système bi ñu koy liggéey dosage day ëpp su ko defee am na noo koy jëlee da lay gaañ waaye garab yi nag dama ne yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci wàllam docteur te doon ay kilifa ci biir réew mi waaye nga doon ay kilifa ci biir àdduna garab yi ma leen wax jël leen ko ngeen gëstu ko tax ndax képp koo xam ne gëstu na ko dina xam ne ma ko wax. te li ci dàqati mooy am na tey garabu ngóora wala garabuy tële yi xam da nga koy jël rek xaw a yëg sa bopp sa yëg sa soxna soo paree bu subaa dellu na nga meloon delluwaat ko mais mu mel ne garab gi li ci dàq xëy na da koy traité bam. waa xam nga dafa am ñoo xam ne seen mëniw moo oyof seen walax njaan dundut am si ñoo xam ne seen walax njaan dafa këtt mënuñoo am doom ci góor ñi ci misaal am na ñoo xam ne bu fekkee dañuy séeg seen soxna ngeen baal ndax leer rek lañ si jublu seen mëniw dafay gaaw ñëw kooku mëniw bi moo oyof yaa ma dégg am na ñoo xam ne dañuy séeg seen soxna duñ yëg ñoom ngeen baal ma ndax leer laa si jub ndax doomu aadama day dund loo xam ne ñàkk ko xam moo tax ma koy dund maanaam dafay séeg soxnaam te mu yëg na mu baal ma du gaaw a yëg boppam te mënta am doom loolu nag li ko waral mooy walax njaan bu manqué wa illaa walax njaan bu këtt baa bu fat loolu nag garab yi nga xam ne moom la ñuy liggéey képp koo xam ne suñu borom jël nga ko suñu borom dogal na nga jël ko 40 jours insha allahu rabbi taala dina la woon a xar baa xaman xëram kon ki nga xam ne si dafa am soxnaam mu sëy ak moom lu yàgg am benn 5 ans wala di jëm ci 6 ans 7 ans mënul fexe ba am doom te xool nañ fu ne hôpital rajo def ay analyse gisuñu dara wala gisuñu benn feebar bu koy tee am doom kooku bu fekkee tey mbirum olof la bu ñëwee ci yow nga faj ko ba mu am na si ñoo xam ne nag du ma leen mën a faj ndax li waral du ma leen mën a faj mooy maanaam suñu borom bi mu bindee ruux yi jàlle ne leen àlla si borom moo xaalu bale ruuxu rasulullahi njëkk wax bale ak kooku soob ña ko soob suñu borom dafa wax ruux yooyu ñu lekkante yàgg naa ko wax am na ñoo xam ne doon lekk ñett ñu ñëw lekk leen am ñoo xam ne doon ñëw lekk fukk ñu ñëw lekk ko am koo xam daa lekkul dara ki ñëw ko ka lekkul dara bu digg sa àdduna du am doom kooku maanaam man Cheikh Awa Balla bu fekkee dama am fitna mën naa koo faj damay wax loo xam ne tegu moo fenn kooku mooy ki jaasir nag nga xam ne mënta am doom man su ma ko xoolee dinaa xam ne kii kat dafa jaasir mënta am doom dama naan ko man kat mënuma laa faj waaye bu fekkee leerlu ma ko woon bu dee jël xaalisam dem di yàq ci sëriñ te su boobaa da koy sonal kon ci góor ñi ci jigéen ñi am si ñoo xam ne suñu borom moo dogal ñoom mënuñoo am doom loolu du jàmbar du lenn coobari suñu borom la waaye nag maanaam ci góor ñi am si ñoo xam ne danoo feebar waaye ci jigéen ñi it am na si ñoo xam ne danoo feebar am na benn jinne buy tudd saarixu mas naa ko misaal dafa mas a dem ci yonent yàlla Suleymaan ma ko waloon bu ñëw mu ne ko dama bëggoon nga xool ma lu waral jigéen ñi ak góor ñi seen am doom bi di sore moom mu dem def gëstu bu yàgg jinne ji ma ngi tudd saarixu borom xam-xam yi xam nañ ko jinne dinañ ci ñëw tuuti ndax loo xam ne day dund junniy at di nàmpal fanweeri at yaa may dégg maanaam ci misaal mën a nekk ba Côte d'Ivoire doom nekk fii Sénégal nga mën a laal doomam mu ñëw maanaam mu jóge fa ñëw te du yàq ci programme doo loolu ca bëri suñu borom la waaye bi mu demee def gëstu dafa wax ne lii mooy tee am doom bu tut njurukaay goo xam ne dafay wëlbatiku bu tut njurukaay goo xam ne dafa am ndox mu xonq baa mu soon muy fibron ci ñun ko gën a xamee bu tut njurukaay goo xam ne dafa am ngelaw rab yaa muy dégg maanaam ak butu njurukaay goo xam ne boo gisee ñu la butu njurukaay goo xam ne dafa wëlbatiku mooy dafa am feebar dafa am maladie lu mel ndoxam si de sam ko nga xam ne bu fekkee dafay seeg borom këram dafay gaaw a génn et puis bu dee dafay seeg borom këram maanaam dafay moom bu jigéen ka lay wax de bu dee daal seeg borom këram ba noppi bu jigéen loolay day génn loolu moo fa war a mën a am benn temps ba maanaam doon lu mu daret ba ni ko suñu borom programme maanaam ba muy dundee maanaam ba muy am ay cër du nooyi ba ni muy gënee àdduna ci lépp suñu borom mu ngi ko tënk ci ñeent fukki guddi bu fekkee loolu dafa génnaat fa sens dootul mën a am doom yaa may dégg loolu ma ñàkk naa xam naa àdduna si yëpp xam na si léegi bu fekkee loolu am na maanaam mu génnaat
beneen jafe-jafe la ko jur mooy butu njuurkaay goo xam ne maanaam dafay tourner di wëlbati ko léegi loolu bokk na si li ko gën a waral mooy biir bu tàng nga xam ne ndoxum siti mi da koo sam mooy ndoxum siti mi daa fees ci biiram nga xam ne biiram sax dafa tàng kooku maanaam bu seeg borom këram dafay génnaat kooku du mën a sëy doom maanaam lu mu yàgg li fekk fajuwut maanaam mën naa bañ a am doom comme xam naa bu ñu ko toppee moom daal comme mu mel ne xam-xam bi yaatu na ci trop mais waxtu yi moo la ko dut may kon daal su ma déggee sa wax mu mel ne lu jëm ci mbirum ay faru rabak wala ay xeetu rab mën na gàllankoor nit ki daal ba du am doom wala bu nam waroon a amee doom du ko amee ne doom wala mu téye ko sax ba li nga xam ne si mooy ci wàllum ngóora ba ni mu waroon a yëg dëgg ci biirum say duutu ko yëgati kon mu mel ne ay rab mën na loolu. faru rab seex bi mën naa jàpp nit ba mu njort na dañ koo liggéey waaw ndax faru rab li muy téye ci doomu aadama ngóora moo si gën a tuuti waaw faru rab li muy téye ci doomu aadama ngóora moo si gën a tuuti damay wax ne bépp saaxir boo gis bu nekk baatil lay misaal nit ki am faru rab teewul mu doon nit amay dégg waaye it dina yor weneen melo woo xam ne nit soxlawu ko ndax nit ki bu fekkee dafa am faru rab wa ilaa mu am coro rab moo xam ku góor wala ku jigéen mën na koo téye ci wàllu ngóoram mën na koo téye ci wàllu amam mën na koo téye ci wàllu nekk nag ak doomu aadama yi mën naa tax liggéey bi muy liggéey sax da koy soof mën naa tax liggéey bi muy liggéey lu mu ko amal njëriñ da koy soof li waral loolu mooy faru rab bi da koy jàpp ba yaramam dafay diis xolam di tàng yaramam di diis mu mel dañ koo sëf aw fitam di rëcc bu tëddee di nelaw maanaam mën naa teel a yow loolu waaye day biddanti maanaam lu sabab loolu mën naa teel a yeewu lool waaw kooku day teel a yeewu lool waaye du mën a jug nga xam day mel ni dañ ko bës ci lal bi su ko defee kookee day dem ba liggéey bi toog da koy gënal mu dem liggéey nga xam ne même bu demee sax ba toog du sawar mel ne deret bi dafa way loolu faru rab moo koy def et puis mu waral même booy liggéey di am xaalis bi nga yor du taxaw sa loxo waaye noonu la mën a jàpp doomu aadama ba gàllankoor ko ci biir néegu sëy faru rab ni mu mën a gàllankoor nit ki ba mu doonee ab jànq ba ni mu nekkee ci programme sëy ba ni muy sëyee ba ni muy màggate lépp leen lu nekk ak na muy jàppe doomu aadama maanaam ci biir néegu sëy it mën na ko gàllankoor ba du am doom waaye laataa néegu sëy it mën na ko gàllankoor ba du am jëkkër ku mu waxal ba am yaakaar ba nit ñëpp am yaakaar mu am tuuti gàllankoor bi day doon ci yow baa mu doon ci moom li ko waral mooy rab mën na ko def xam naa ne temps bi moo gàtt waaye beneen yoon dinaa ko faram-fàcce benn par benn incha allah xam naa bala ma tëj dinaa wax ci suñu mbokk soxna yi nga xam ne ñoom it dañuy taxaw lu yàgg duñ mën a am borom kër ñii xëy na du ñàkk rab moo leen ko teg ñii xëy na dañoo dàqee wala am na ñoo xam ne si leneen ay gàllankoor moo leen ko teg lu mu ci mën a doon suñu Cheikh Awa Balla ndax am nga 100 francs waa xam nga bu njëkkoon mag ñi bu fekkoon nit ki dafa dem ba mat ab jànq fi muy am fukki at ak juróom jàpp fukki at ak juróom benn dañ koy sangat bu dee koo xam ne ay mbokkam dafa am xàmb fi leen ko fekkee nag fi leen ko bàyyi dañoo judd fekk ko fi tanit buñ deewit fi leen koy bàyyi nit ku nekk seen aada bu fekkee dafa am ay xam dañ koy sangat yoo xam ne mooy tax mu jar ma ngi doon wax naa fi mu doon nii diw dafa toll si jaayu dañ koy sangat waaye ci biir sangat bi it maanaam dañ koy aar loo xam ne kenn du mën a àgg ci kawam nga xam ne ku jéem a seeg moom tële waaw beneen bi mooy bu fekkee ñun ñii di jamono ji fi mu toll nit ki day toll fukki at ak juróom ñaan toll gu ci am sëy ñu di ko bàyyi ba mu am 40 ans dafa am foo xam ne soo fa tollee rab moo lay gën a soxla comme nit ñi rab daf lay utiliser comme ni muy utiliser soxnaam su ko defee képp ku wax ak yow ba am ci yow yaakaar comme ni nga ko jiñee sànq dafay dem te du kenn doo xam li ko dàq ginnaaw nag kenn xamul li ko dàq dañ see war a jóg moom sax du xam lan moo ko dàq fekk na rab moo dox diggante moom ci loo ñàkk fayal fulla
loolu rab moo koy def. su ko defee yow boo demee ba nga xam ne maanaam da nga am borom kër yi rab mën na la yàqal sa sëy muy tas ngay sëy di tas sëy di tas loolu li ko war a rab la. ñoo koo xam ne dafa aawlu lu mu def tey defaat ko déedéet loolu rab moo koy def ndax loo xam ne day jàpp nit ki ba mu tële jàpp nit ki ba mu dof te doo ko gis bu la waxee ne la mën naa laa tee am borom ko war nga ko gëm ndax ñaata nit ngay gis ci biir dëkk bi ñoo xam ne dañuy gàddu seeni sagar di dox di waxtu fekk na li leen di wax loo soriwu leen rab benn sayloo soriwu leen kon rab bi mën a def loolu nag mën naa jàpp nit ba du am jëkkër ndax bépp saxir ba gis ba baati lay misaal. macha allah mi ngoog muy Serigne Cheikh Awa Balla Ndiaye ñu fekkoon ko fii ci Touba di dallu waayam ñëpp min ko ràññee ko bu baax a baax borom cabinet bu mag bi di Taysirul Asir Serigne Cheikh Awa Balla ñu bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokku internet yi ba beneen. waaw ñu ngi leen di nuyu di saa àdduna sépp di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou suñu borom may ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram ak mboolem mboolem xalifa rek bu nekk ci àdduna di ko seer di ko ñaanal jàmm yéen ñi ñu di la ñaan. bu fekkee numéro bi 77 la 392 09 92 wala 76 396 23 54 bu fekkee barab bi may nekk Ndakaaru Castor la bu fekkee barab bi Touba Ndamatou la Guy Tukulóor wala koni suñu Modou rek. Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.